محمد قد ضاقت خدمتي أدركني يا رسول الله والحمد لله والله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله يا من تنزه كمال الولد ووالد الخصة بالبقاء والخدم الحمد لله la maison mère jërëjëf يا من تنزه كمال الولد بالكمال عن ولد والد خص بالبقاء والقدم شريف مولاي بصيحة فوكن الحمد لله بصيحة فوكن ابنة خديم فجس تمتمت دمدمت هيك يا أهمون بارك لنا أرضنا بارك لنا أرضنا نñëpp àggat suuf نñëpp àggat suuf xalifa bi toog نñëpp àggat suuf الله بارك لنا أرضنا بارك أرض شيخنا بارك خليفتنا بارك لنا أرضنا بالباء أن أجل وهب لنا نعمة طولة من النعم واضرب لسانها من السماح ومن كل الأقارب والحياة والسحب na ñëpp àgg suuf ñu ngi leen koy ñaan na ñëpp àgg suuf ñu baal ñu na ñëpp àgg suuf subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah واغفر ذنوبي وذنبا subhanallah walhamdulillah wallahi ñu ngi leen koy ñaan ñi taxaw jige sëriñ bi na ñëpp àgg suuf oh alhaji Cheikh Moussa Diakhaté xoolal Mali représentant du calife à Rufisque ak li ko wër chaise yi góor ñu ñoo ko moom mu ngi ànd ak njabootam yëpp ànd ak Cheikh Maxa Sidibé ñëw ci jataay billahi kër gee am valeur xoolal sunuy sëriñ xoolal seeni taalibe benn njaboot manqué wul na ñëpp àgg suuf benn kër manqué wul njabootu kër maam Cheikh Bounama xoolal waa Ndànk xoolal waa Ndeer xoolal waa Guyet jërë ngeen jëf sëriñ bi agsi na bu fekkee dañoo wax ne duñ ko bëgg alhamdulilah nañu ko sakkanal bi mooy rëj-rëj yëpp ñunu neen la rëj-rëj yëpp ñunu neen la ku ne bëgg a feeñu ku ne bëgg a jege dëgg la dañuy barkeelu
ñaan na ñëw na autorité yaa ñu bàyyi mu ñaan mu dellu ci kër ga di sant autorité yëpp gendarmerie ñu ni ngeen egg suuf kilifa na nga koy sakkanal su ko defee mu defal ñu ñaan moom egg ca kër ga ñu continuer suñu programme ñu ni bu nu mënee arrêté sax même nuyoo bi ñu bàyyi ko mu def ñaan rek boole ñu ko ñun ñëpp ndax dafa kilifa nag boo ko yoree da nga koy sakkanal nit ñi nañu ànd ak dal ku am kilifa gu kol nii kii mooy sunu yaakaaru àdduna mooy sunu yaakaaru àllaaxira ki jàkkaarloo kanam gi xar kanam gi xam ne jàkkaarloo nga ak Cheikh bu Mouhamed Kunta ku jàkkaarloo moom xam nga ne jàkkaarloo nga ak Cheikh Sidil Mokhtar nit ñi nañu ànd ak dal ñu ñaanal sunu sëriñ Mokhtar yal na ko yàlla may fan bu gudd bu ànd ak wér tey ñaan yàlla ñun ñëpp nañu ñaan yàlla moom mooy sunu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani moom la ñuy xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nañu ànd ak teggin ànd ak yar ñu yaru te déglu sëriñ bi mu wax ak ñun asalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf jërëjëf kàddu yi alhamdulillah képp koo xamante ne bii nee nga boo dajale nag Seydina Mouhamed da nga ko warmaal boo dajeeg Cheikh Bou Sidi Mokhtar war nga ko jox warma yéen ñëpp na ngeen ànd ak dal ak déglu ya rabbana kàddu yi nga xam ne bàyyi ko ci kilifa yi ya za la yanqasir nar na jëf julil ci taxami Bachir may mama wa xuz bi yade Cheikh Bou Sidi Mokhtar yàlla na fi yàgg te wér ala sobe xalifa bi Muhammadu Rasulullah dongo gi boof di yuxuna ya Cheikhana xuz bi yade Allah aw ma maqa ngir aji woote ki mu woo nar bi sa taalu bee la woo borom Njaasaan jërëjëf ya Cheikhana xuz bi yadi la ilaha illallah sëriñ bi sagal nga ñu Muhammadu Rasulullah nango ngi boof di yuxuna ñu gañe waxtu wi te jox Cheikhana xuz bi yade Cheikh Bou Sidi Mokhtar sunu xalifa nga bal ñu woo bi ñu la woo naar bi jërëjëf da fekk la ngay noppaloo naar bi jërëjëf mbinaan yu tiit sangam la woo Njaasaan jërëjëf ya Cheikhana xuz bi yadi la ilaha jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf Muhammadu Rasulullah dongo gi boof di yuxuna yàlla fi yàgg te wér ya Cheikhana xuz bi yade tabaski xar yëpp lay delloo njabootu Cheikh Bou lu ñëw mu séddale Cheikh Bou Sidi Mokhtar ci wàllu fitt nag li ñëw sax du laal alalam ya doonu ak tabe Cheikh Bou Sidi Mokhtar sëriñ bi innal xilaafata xat attaka ya sanadi min duni ma talab Cheikh Bou Sidi waaw jërë ngeen jëf asalaamaaleykum mbokk yi
Jiddo Ahmed Jiddo ji ak daal Ahmed Jiddo Ahmed Jiddu Ahmed waaw Jiddo asalaamaaleykum mbokk yi na kenn ku nekk ànd ak dal ñu toog waa loolu moo am na ku nekk kenn ku nekk ànd ak dal ñu teewlu mel na ni Cheikh bu Mohamed Kunta tey jii moo teew ci tant bi kii di Cheikh bu Sidil Maxtaar di setu Cheikh bu Mohamed Kunta fees place bi mate ko def ni maam yi daan def def ni bàyyi yi daan def def yi mbagam yi fi nekkoon daan def ànd ak i rakkam ak i doomam ak i sëtam ñëw toog fii fas yéene dundal bis bi nga xamante ni kii waaw parce que timis bi lañu njëkkanteel ko waaw timis ji lañu njëkkanteel fas yéene toog kon léegi ñu jox kii nga xamante ni kii mooy sëñ Mohamed Babou yor scientifique bi mbirum xam-xam bi ci kër gi ñu jox ko mu commencé waxtaan wi bisimilah sëñ Mohamed Cheikh bu Diop Cheikh bu Diop la ilaha illallah dégg ngeen ndigal moo ñëw donte benn yoon la tant bi yëpp la nu bëgg ñu toppandoo lii may wax lii nag ndigal la subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah narir subhanallahi wa bihamdihi la ilaha illallah سبحان الله العظيم لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صادق الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سرين بي شيخنا شيخ أبو سيد مختار كنت ابن الشيخ محمد كنت ابن الشيخ سيد مختار كنت ابن الشيخ أبو محمد كنت ابن الشيخ بن عامة كنت خليفة العام لطريقة القادرية المختارية البكائية خليفة الشيخ أبينا عمل كنتي نيغي نيو دي لا زيارة ني دوم دي نيو واجورم ني طالب دي زيارة سيرينم واye di la namm ni sàkkukatu xam-xam di nammee boroom xam-xam sëriñ bi ñu ngi lay wax ni liggéey bi nga ñu santoon
comité scientifique bi te jaarale ko ci ki yore sa kàddu di porte-parole muy Cheikh Khalifa Kunta ak imaamu ratib Cheikh Sidi Omar Kunta ak sunu jur borom dëkk bi di Sëñ Xamm ak njaboot gi ñu ko seqal yépp liggéey bi dooree nañ ko ci alquran ndax loolu nga ñu santoon limu alquran yi nga xamante ne bii rot na fi mooy 2 téeméeri kaamil ak fanweeri kaamil ak ñeenti kaamil yàlla wërsëgalee na njaboot gi it ñeenti junni suratu yaasin ak juróom-ñaari téeméer ak ñeent fukk ak ñaar am na ñit ci xëyla la muy fidaaw ahlu kunti muy baatu laa ilaha illallah am nañ ci ñetti junni ak juróom-ñeenti téeméer am nañ ci basmala it juróom-ñaar fukki junni am nañu ci salaatu ala nabi fukki junni ak ñeent ak juróom-ñetti téeméer am nañu ci istigfaar muy astaghfirullah al azim fukki junni ak ñeent ak ñetti téeméer ñu boole ko lépp nag def ko adiyatu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan sunu borom na nga ñu ko sante yool bi sunu borom bi jox ko Cheikh bu Mouhamed Kunta ak i waajuram ak mboolemu jullit yu nekk barzaq waaye barke ba ak tuyaaba ja yàlla sotti ko ci réew mi ndax jàmm nga ñaan jàmm nga santaane jàmm nga digle jàmm ngay dox ndax jàmm jooju yàlla sotti ko ci réew mi sotti ko ci réew jullit sotti ko ci àdduna bi yëpp ndax àdduna bi yëpp a soxla jàmm tey sëriñ bi njaboot gi nga woon muy sa dëkku maam ba di ndàng sanc buuna ndeer naar guyet xaali shérif xaali buuna shérif ñii ñëpp teew nañu waaye mboolem réew mi territoire Sénégal fépp fi sa cheikh nekk ab taalibe teew na ci jotaay teew na ci bis bi def na it ndimbalam ci kaamil yi waa dëkk bi tamit ak tund wi ñu wër ñoom ñëpp ñëw nañu tey barkeelu ci kaamil bi ñu ngi fii ci jataay bi ànd ko waa dëkk bi waaye sëriñ bi nga ñaanal say siti bopp ñii nga xamante ñoom ñoo ni ñooy jaayante ak Cheikh bu Mouhamed Kunta Cheikhina ak kuréel yi ñu ko àndal fii ci dëkk bi taxawu nañu bis bi ànd ko ak sa porte-parole xalif ak imam ba macha allahu am nañu yaakaar ni rafet na yal na ko yàlla rafetal sëriñ bi ñu ngi lay xamali sa doom bi nga xamante ni bii moom nga joxoñ xalifa mu teg ko ci kanamu njaboot gi muy coordonnateur alaaji matal na liggéeyam rafetal na ko waaye sa doom yi fii nekk di say taaw bàyyi si di ak i rakkam yépp ñoom itamit ànd nañu ci liggéey bi fakkastal ñu tiital ñu jaxasewuñu suñu xel kon nga ñaanal leen yàlla waaye sëriñ bi ñi nga bokkal réew mi bokk ak ñoom njaboot gi yàlla boole leen dénk njabootam gi ci kaw suuf muy wàllu administration bi ñoom it sous-préfet préfet teew na fi ànd ak sous-préfet ak forte délégation dañu waxoon ni duñu def cérémonie officielle looloo tax mbir mi toll nii kilifa yu mag ya ca kaw ñaanuñu leen ñu ñëw dañu ne préfet na ñëw rek ànd ak ñi mu bokkal département bi ndax dañ ko bëgg a yemal ndax réew mi fi mu toll ak li réew mi la waaye sëriñ bi sa doom it teew na ci jataay bi sëriñ Yunus Mbàkke di doomu sëñ Murtaa mu ngi ci jataay bi sëriñ bi sa doom sa xarit oustaz Jiddu Ahmed bàyyi ko Mauritanie ñëwoon fii ci jamono yële passé doon liggéey ak ñun comité scientifique bi
ci gëstu ci wàllu kunta ak Cheikh bu Mouhamed Kunta ñoo na fi ñaari yoon liggéey nañu ak moom dem na Mauritanie mottali na liggéey ba defar na téere bi andi na ko mu ngi nii bi ci guddi la fi yegsi 1h du matin la yegsi ci suba laa gisee moom mu présenté téere bee nekk nii ci kunta ak Cheikh bu Mouhamed rek la def gëstoom mu ngi nii toog dend ak yow nga ñaanal ko yàlla liggéey bu rëy bii nga xam ne liggéey na ko yàlla sunu borom bi defal ko ci jàmme àdduna ak bu àllaaxira kàddu yi waroon na ëpp li waaye dañ koo tënk fii ndax waxtu wi soreetul te da ngeen ñoo jàngaloon ni lépp lu ñu nekk ba julli jot nañ ko bàyyi dem julli ji ndax lu ñu mën a ne ba deeñoo dañ ko fay bàyyi dem deeyee kon sëriñ bi lii moo doon tënk su jubee tegu ci ni nga ko bëggee ak ni ko njaboot gi liggéeyee seen ñaan la ak mbaaxu bu yàlla loo ca yàqu doyadi doomu aadama la ñu ngi koy jéggul yàlla di la ko jéggulu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf sëñ Mohamed kaddu yi mat na liñ la fi joxe woon liñ la fi tege woon matal nga ko léegi nag ñu jox préfet mi fi nekkal gouvernement bi mu joxe ay kàddoom ñu teewlu ko bismillah préfet da ngay xool presse bi waaw presse bi pour nga voilà indi jox ko dafa diis ma dimbali la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر